Abidjan nak limay dem ci bis la demone wa sam jikar mo nekkon fofu après mo wax na ñew fofu mo dem fofu ñu continuer def 4 jours 3 jours ci route bi man bobu la ñew yoon biñu jaaroon metti won trop ci ñun metti won trop surtout bir mali bina wa dama nek fofu rek ça va pas gisuma lo xamné yenguna ci dal mu jariñ ma dara wala mo ci dekk dembu ci commerce bi après mo gis doxul dal proposer ma magni bi ci fi fekna fi fami len baye won fekna ko joge nañu fofu avancer nañu et puis ñew na yaakar nañu jele na lune indi na lune lolou ñepp dara amu ci bima ñewé bo yag fi touti deñ tamilat affaire élevage wa jafé yi bari na ndax da ngay nek ndaw bugu liggéey do am financement do am lo japp da ngay am vision bi nga am kam kam bi way su fekke amo ci lo japp bo def ko do ko mën def lol mo gën nek jafé yi al bi rek li mo ci nek bay bi su jaré yoon ka ak formation yi war nañ def formation ñu def ñu financement ñu mënu liggéey ndax li luñu soxla fi rek amna fi mën nañu bay mën nañ sam mën nañ def lu ne wa def nañ ni wa FAO ni ñewon fi defon nañ élevage maraîchage am jariñ mom ndax kamal ñu luñu xamul won nañ encore yoon bi wax nañ ci lu bari yo xamni ñu ngi won ci jur gi aussi kam ko won wa lolu am nañ ci kam kam bi ñu défilé formation bi gis nañ baxna c'est bien gisuma ci dara comme luma jind fofu rek lu mu def fofu rek mu na def fi fek ñeneen ñu ngi ci jariño ma ngi ci jariño ma ngi participer encore ci développement rew lool la bu